mbokk mooy koo xam ne bu la addina tasaaree day lal mbalaanam dajalewaat la takk la ba nga diw say. sëñ Tuubaa ne loolu ñi fi jëkkoon loolu lañu wax. sëñ Tuubaa ne dolli naa ci man nag ne mbokk mooy koo xam ne da lay nëbbal say ñaawteef ndax bëgg ñu yëkkati la. kon fun geestoo na ñuy gisante na ñuy gàddu sun lori moroom. waa kër sëñ Tuubaa it foofu lañ taxawee ci sa jëmb ji. alhamdulilah. ñi nga ànd ak sëñ Fallou Mbacke. waaw waaw. sëñ Fallou Mbacke. sëñ Moustapha Mbacke. sëñ Mbacke. sëñ Ousseynou Mbacke. sëñ Abdourahmane Mbacke. ak Serigne Saliou Mbacke ak mbooleem ñi nga xamante ne ñëpp ay. sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. di la siyaare bu baax a baax. di nuyu tamit mbooloo mi ci mi nga xam ne moom la ñu àndal. dara waralu ko. lu dul maanaam bëgg sa jëmm ji rek ko waral. moo tax biñ déggee mbir mi. dañoo ànd takkoo ñaanal la ci alxuraan ak xasida ba pare doog di ñëw ci barab bii di la xamal ne ñun de bëgg nañ la te yàlla rek tax te giñ naa ko Serigne Touba duñ la mas a bàyyi ñi lay xamal tamit ne la saytaane moom fu ne lay fu baax rek lay xool pour man faa dugg man faa yàq waaye ci kàttanu yàlla insha allahu rabbi dara mënut a dox suñu diggante ak yow dégg nañ lépp waaye duñ ko gëm ba keroog ñuy faat ndaxte tuuma yàgg na fi wax lu dul dëgg yàgg na fi te saytaane lu baax rek lay bañ a gis waaye nag Alxuraan ñoo ngi jàng ay xasida dina ñaanal Sëñ Tuubaa bàyyi def ndax sagub yoon wi nga li nga ñun nag ñu lay topp lañ ñu lay siifur lañ fuñ toll rek ñoo ngi diglu sa lu baax rek la ñuy dégg sa làmmiñ bi dégguñ ci lenn lu dul lu baax kon nag ñoo ngi ñaan ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom moo taxoon ngay def billaahi wallaahi wa tallaahi ca kaw sa kanam rek barke Seex Ahmadu Bamba Xaadimu di nga fi yàgg di nga wér te liggéey bii billaahi di nga ko àggale fa nga bëgg a def mën naa koo waat ci Serigne Touba billaahi wallaahi wa tallaahi dalalal sa xel te xam ne biñ ñoo ko Sëñ Touba fii luñ fi doog a Sëñ Touba dina ko nangu te biñ ñoo ko Sëñ Touba Mbàkke di nga fi yàgg di nga wér te yoone billaahi fi nga ko bëgg a yóbbu billaahi da nga ko àggale parce que Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu ñun ñëpp kontaan nañ bu baax yàlla na la fi yàlla yàggal da ngeen ñaanal ko ñaanal leen ko yéen ñëpp képp ku fi ñëw na nga ko ñaanal Sëñ Touba bàyyi ka fi mu yàgg fi te wér te àggale liggéey baax na jërëjëf loolu rek laa waxoon ne naa